ñu ngi leen di baax di leen siyaare di leen jaajëfal tey nag ñu indi leen ñetti secret yu bokkul ñaari ci góor gu bëgg soxna te mu jafe ko lool ci lay dox wala jigéen gu bëgg borom kër te mu jafe ko lool mu toog lu yàgg daal bëgg sëy te mënta sëy benn bi di dox ci nopp beneen bi di dox ci wàllum ku néew kàttan waaw bi nga xamante ne moo njëkk ci secret yi tey dox ci wàllum koo xamante ni dafa bëgg borom kër bu dee góor la wala muy jigéen bu dee jigéen day bind bii ni ngeen ko gisee yaa ayyuhan naas ittaquu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arham inna allaaha kaana aleykum raqiiban googu mu dagg ci xaatim bi nii su paree def foofu turam ak turu waajuram ak ki nga xamante ne moom la bëgg mu takk ko mu defaale ko ci su ko defee ba day wut ginaar lay wut ginaar gu góor gu mag a mag ginaar séq gu mag lay wut boole ko moom mën na cee def nag mboolem luy ay saf-safal jëfandikoo ko bu dee jigéen tamit day wut ganaar gu jigéen bu dee góor moo ko bëgg a def day wut ganaar gu jigéen gu mag jëfandikoo ci def ci lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo ci togg mu def ko ci. bi ci topp koo xamante ni kàttanam dafa néew mu bëgg a dolli kàttan nga xamante ne buy sëy du gaaw daan lii mu gis nii li ci topp moom lay bind. li nga gis ñu dessiné ci li ci mel ne saakara waaw nii lay demee nii la koy dagg rek dafa ko noonu su paree nag fi nga xamante ne lu mel ne ak fital su doon bind dara su doon mel ne ak fital fi lay téye fi lay bind turam boole ko ak xorom di ko raxas sa saakaraam. su ko defee rek moom bu ko neexee bu xëyee sax mën na koo def noonu raxa ci saakaram waaye nag bii ni doo ci bind benn da nga ciy bind lu toll 14 nga ciy bind 14 boo paree nga jamono yëpp boole ko ak ak xorom di ci rax sa saakara. ginnaaw loolu xaatim bi ngeen di jaakaar lool ab noob la nii nga ko gisal noonu koy bind waaye big bu verte nga koy bindee mooy noob bi soo ko bindee pare nga takk ko ci kaw garab muy wëndeelu dana la sopp dana la bëgg incha allah jërë ngeen jëf.